أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare te di leen dalal jàmm ci barab bu tedd bii ñu nekk. comme niñ ko baaxoo defee ci bis bi nga xam ne mooy bis biñ di ci fàttaliku Cheikh Mouhamadul Khary Bousso di ko ci ñaanal, muy bis boo xam ne saa bu ñëwee njaboot gi dinañ ci taxaw ànd ko sëriñ bi ci tàmbalee ko ci jàng alquran ak i xasida ak i bernde. buñ demee ba ci waxtu wi nag ñu dajee ci benn barab daje fekk sëriñ bi taalib yëpp teew ak soppe yi ak xarit yi ñu tànn benn tomb bu yitteel jox ko kenn ci boroom xam-xam yi mu waxtaanee ko, mu doon ab bind boo xam ne dañ koy yóbbaloo. niñ ko baaxee xamee ci loolu nag at mi ñu tànn kenn ci biir boroom xam-xam yooyu di ko xam ne barab bii miin na ko lool, di ko xam ne du ko ñuy xamle ci barab bii, du ko ñuy xamle ci liggéeyu sëriñ bi, di ko ci ràññ ko lool ci di saare am njàngaleem fépp ci àdduna bi di am ci taxawaay bu ràññ ko. loolu it ñu ngi koy ñaanal mu dajee ci ngërëmul sëriñ bi, te kooku mooy sëriñ Fallou Bousso Tamba di wëllëre di mbokk ci kër gi. kon sëriñ bi ñu ngi lay dalal jàmm. tomb bi nga xam ne moom la war a waxtaane ak ñun moom it di tomb bu am solo, te mooy jikko yu tedd, te mooy makaarimul axlaaq gi nga xam ne yonent bi de alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne li tax suñu borom yónni ma dama yónni ngir ma mottali jikko yu tedd. kon loolu bind la boo xam ne warees na koo nafar, ndax ba ko yonent bi waxee yemul ci wax ji waaye da koo jëf ñu gis mu def ko ci ay saxaabaam. yonent bi dem bàyyi fi saxaaba yi di jëfandikoo jikko ju rafet jooja. ñu dem ba gisatuñ leen ñu bàyyi fi ña topp ci ñoom ñuy nafar jikko yu yonent bi yu tedd yi ak i saxaaba di ci roy. noonu lañ demee ba mu agsi ci ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi nga xam ne dundam gépp du ko jeexal ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jeexal ko ci tàkk. moom it mu jikkowoo jikko jooja yéemu ci waaye def ko ci ñu ñim àndaloon te mooy ay taalibeem, te Sëriñ Modou Khary mii di ñuy fàttaliku di kenn ca ñooña. kon tomb boobu mbokk yi tomb la bu yitteel bu mat a waxtaanee. kon duñ guddal ndax day mel ne guddee nañoo tàmbale, dañuy daal di jébbal kàddu gi Sëriñ Fallou Bousso bu ko defee itam mu daal di nafar ak ñun nag bind boobu nga xam ne moom lañ tànn. kon Sëriñ Fallou bismillah. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi zawi ridwani wa tamkin. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu al hakim. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. wa baad. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokk yi fi daje yëpp di bokki jullit di ay bokki taalibe
ñoo ngi jiital sant suñu borom subhanahu wa taala di julli ci Mustafa alayhi salaatu wassalaam di yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel ci Mawlana Cheikhul Khadim di leen nuyu yéen ñëpp nuyoo lislaam muy jàmmi suñu borom ak yërmandeem ak ay barkeem yal na ko wàcce ci ñun ñëpp ak ci mboolem jullit ñi di leen ndokkeel itam ci bis bu mag bi ak jataay bu tedd bi ñu fi daje di fàttaliku ku baax koo xam ne jëf na fi lu baax loo xam ne lu mata fàttaliku la ñuy ñaanal sëriñ Muntaqa mu yàgg fi lool te wér lool ba àggale mboolem li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi ci toolub lislaam bi te lépp ñu ànd ko ak moom waaye di nuyu ak ziyaar itam ki nga xam ne mooy jëwriñi alxaaji Mbàkke bu sa borom pàkk bu laab bu tedd bi di suñu mag di suñu xarit sëriñ Omar Bousso ñu ngi koy ziyaare bu baax di ziyaare njaboot gi ci ginnaawam yëpp góor jigéen mag ak ndaw waaye di beral it nuyoo ak ziyaar suñu mag di suñu xarit di suñu lépp di sëñ Masamba Bousso mi nga xam ne mooy xalifa suñu waajur bu baax wi sëñ Modou Khari ñu ngi koy ziyaare bu baax di ziyaare mboolem ay rakkam tàmbale sëñ Omar góor ak jigéen ak ay sëtam sëti sëñ Modou yëpp góor ak jigéen ak mboolem ñi nga xam ne ñooy njaboot gi di njabootu pas-pas ak njabootu deret waaye di ziyaare mboolem lu bokk ci kër gi rek ñu lay nuyu bu baax a baax di am mbégte itam ci dellu siwaat fii àndaat ak yéen jataay bi nga xam ne jataayu fàttaliku la ni ko bokk yu baax yi waxe léegi ñu di ci am mbégte lool ndax at yi yëpp yàlla day dogal saa buy ñëw rek fekk ñu ne ci tool yi waaye ren jii nag yàlla dogal mu fekk ñu fi ànd ak wér ak tal alhamdulilah ñu ci sant suñu borom bu baax di ñaan yàlla mu dolli. ni ko sëñ Cheikh naa waxee ci bi muy tàmbali rek defe naa joxeñ ne fi ñu jëm fi waxtaan wi jëm te mooy waxtaane nafaraat tomb bu am solo ci lu mat di waxtaane waxtu wu nekk muy makaarimul axlaaq waaye ñu jël nag sëriñ Modou Khari mu doon ci misaal mu leer mu kawe mu neex a roy te yéen ñu war ko roy itam nag jubluwaay bi it mooy loolu rek waxtaan wi lu ci ëpp ci ndaw ñi la jëm ndaw ñi yéen a moom waxtaan wi moo tax na ngeen ko bàyyi xel ndaw ñu góor ñi ak ndaw ñu jigéen ñi nag xëy na képp ku bëgg a jariñu mën nga cee jariñ waaye yéenay cible bi yéena ci ëppale itam ndax jamono gi dafa toll foo xam ne laaj na ñu wone royukaay yi ak delluwaay yi te royukaay yi ak delluwaay yi ñu ngi fi bu ñu leen wonee ni ñu leen war a wonee rek jàpp naa ne dees na leen roy ni ñu leen war a royee te bis yu mel nii bu ngeen gisee ñu koy woote ginnaaw ñaan gi alxuraan jeeg xasida yi ñuy jàng di fàttali ko jëmm yu baax yu mel nii li ko gën a waral mooy xamle seeni melo ak seeni jikko yu baax yeñ melo woon bañ mën leen a roy sëñ Moussa Ka di wax ca marsi yëpp sëñ ma Sàmba ba ngir gaa yu baax yi xamle leen te woy leen dana waral seeni saxaaba roy leen gis nga kon roy gi moom defe naa lu ci am solo la mooy jubluwaay bi ñu xam ne bu ñuy waxtaane makaarimul axlaaq di ko dëppaleeg dundiinu Baay Modou Khari Bousso dañoo bëgg mu doon royukaay ci ndaw ñi makaarimul axlaaq nag ku koy waxtaane mën nga tàmbalee ci wane solo si mu am ci njàngaleem lislaam te bu ñu nee njàngaleem lislaam dugal nañ ci biir njàngaleem sëriñ bi akub liggéeyam itam te mooy aw yarinam sëriñ Seexuna wax na ko bi muy tàmbali doy na rek wane solos makaarimul axlaaq mooy jikko yu tedd yi jikko yu baax yi danañ ci tudd xëy na ay yennet ci bu ñuy joxe misaal ci sëñ Modou
doy na wane ci solo si mu am mooy li Sëriñ Seexuna wax ne sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla mujjee ni bi muy xamle li ko tax a jóg ak li tax yàlla yónni ko da koo tënk rek ci lenn rek mooy ngir ñëw mottali jikko yu tedd yooyu innama la wax innama xasru la kon innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq li tax ñu yónni ma rekk daal dong rek mooy ma ñëw ngir mottali si woy tedd ngay jikko yooyu loolu kon wane na solo si mu am te ci loolu la ni mu ko waxee ci la dund moom sallallahu alayhi wa sallam suñ borom di wàcce alquran muy jaar ci jibril alayhi salaam mu di ko yar ba mu mel ni mu bëgg donte àndaale na wàccaayam nag wàccaayu boppam suñ borom di ko joxañ royukaay ya ulaayika alladina hada allahu fa bi hudeehu muqtadi ku ne xam ne ñooña moo leen gën ci lépp waaye nit lu mu baax du tee ñu royloo ko ñu baax moo tax suñu borom di ko joxañ yonent yooyu naan ko na nga leen roy bi mu melee ni mu war a melit ci defarub suñ borom mu wëlbatiku ñi ko yàlla booleeloon muy asahaba alkiram ak njabootam gu tedd ga moom itam mu yar leen ci jikkoom ci tedd jooju ba ñu mel na nga xam ne noonu la bëgg ñu mel ni ci mat sëkk ci jikko ju baax kon sallallahu alayhi wa sallam doy na misaal ci wax jooju mu wax rek ak doxin woowu mu dox wane am solo makaarimul axlaaq te mooy jikko yu baax yi jikko yu tedd yi beneen bi ci des mooy ku waxtaane makaarimul axlaaq faaw nga tàmbalee ci ginnaaw njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam ni ko Cheikhul Khadim jàngalee ak ni mu ko dundee moom itam sëriñ bi léppam jikko ju tedd la aw doxiinam aw yarinam jëfam liggéeyam lépp génnul makaarimul axlaaq te loolu daf ko waxal boppam suñu baay bu ñuy wax sëriñ Ibrahima Bousso Mbirkilaan am na ko yàlla dolli njëgal ak yërmaande ngërëm di doomi sëñ Masamba Faati mas nañoo wax fii defe naa suñu blaat booba ñoo ànd ñuy def gëstu ci màggalu Mbusoobe muy wax ci jikkooy sëriñ Mbusoobe ba nett li wax ne sëriñ Masamba Faati ci boppam moo ko wax ne ko sëriñ Touba ko ne kon loolu moom gàtt na sanad bu gàtt ngoog te jokkaloo ne ko man de sama nijaay sëriñ Mbusoobe laa niru jikko sama nijaay sëriñ Mbusoobe laa niru jikko waaye mu tekki lu am solo mu ne ndax damaa gimmi rek ñu toqi ma ci makaarimul axlaaq damaa gimmi rek ñu toqi ma ci makaarimul axlaaq kon day mel ne makaarimul axlaaq la sëñ Bachir wax ne Cheikhul Khadim xuliqa rabbaaniyan dañ ko bind rek mu doon nitug yàlla ci mat ci mel na war a mel su wëlbati ko waxaat lii wane niru gu mu niru nijaayam sëriñ Mbusoobe ne moom la niru ci makaarimul axlaaq te sëñ Mbusoobe sëñ bi ci boppam moo ñu wax moom kim niru jikko ca xasida minal murtajija wa hada mudaahin musammaahu wa hada mudaahin musammaahu la wax bi muy tagg sëñ Mbusoobe di wax ay jikkoom yu baax ba bëgg koo tënk rek ci wane ki mu doon ak ni mu mel dafa ne daal kii may wax daal dafa niru rek aw turandoom dafa niru turandoom muy sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ak mat ak lépp kookee nga xam ne moom la Seex Xaadim waxoon ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara kon ñaari yooyu buñ ci sukkandikoo ci wane solos makaarimul axlaaq defe naa ne dana doy sëkk teewul itam bokk na ci liy wane solos makaarimul axlaaq ci ni ko sëriñ bi bàyyi woon xel fu mu toll daf ko daan ñaan boroomam bi ko yàlla defee ci moom da daan ñaan yàlla def ko ci njaboot gi xasida yi ci bari boo koy jàng da nga gis muy ñaan jikko yu baax yi yàlla def ko ci ak njabootam jëlal matlabu shifaay wa hab lana makaarimal axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi ak yem ca teg yëpp nga xam ne day wane
day firndeel makaarimul axlaaq te moom buy ñaan dëgg la day ñaan boroomam yàlla nag ñu may ñu jikkowoo jikko yu tedd yi te boole ci soppante te bañ a ŋaayoo waaye buy ñaan day mel ne dafay joxe waale ay ndigal day mel ne day joxe waale ay orientation yoo xam ne dafa bëgg ñu melowoo jikko yooyu kon mooy bëgg naa yéen itam sama njaboot gi ngeen jéem a jikkowoo jikko yu baax yi waaye dama koy ñaan yàlla mi nga xam ne lu ma ko ñaan mu may ma ko mu def ko ci yéen waaye faaw ngeen gàttandu ñaan gi nag te mooy ngeen sabablu ko ci njàng ma ak ci yar ba moo tax jikko yooyu nag nga xam ne wàccuwaay boobu la am ci lislaam ndax loo xam ne sallallahu alayhi wasallam nee na moo tax mu ñëw ngir mottali ko loo xam ne ca la dégg nga defare ci ñi nga xam ne ñooy ñi gën a baax ñi gën a defaru ci nit ñi muy saxaaba yi sëriñ bi ñëw itam teg ko foofii ku wax makaarimul axlaaq da nga wax yar ci biir yar am na lu am solo lu ñuy tudde mbañum rus nga xam ne boo doon tënk bu ñu la doon laaj lan mooy makaarimul axlaaq boo ñu ko doon résumé lan la man nga ne mooy almuruatu rek te almuruatu yi dafa am yeneen ci aju yu bari yoo xam ne boo demee ci Nahju sëriñ bi wane na solo si mu am ba wax ne sax mooy mbokkum diine bu diine amoon mbokk moo xam ne bu ñàkkee diine ñàkk dañuy wax ne mooy almurua mooy li ñuy tuddee mbañum rus moo tax mu ne innal muruata uxtu diini in fuqidat loolu sax ki ko wax mooy Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu moo ko wax ne innal muruata uxtu diini in fuqidat laa yujadu diinu lakin yufqadaani maa nee na mbañum rus mooy loo xam ne mooy mbokkum diine buñ ko ñàkkee rek ñàkk nañu diine ba faaw sëriñ bi nag defe naa feelu na ko sax ca Nahju ba ndax id hiya uxtu diini xaysu fuqidat laa yujadu diinu kama anhum sabat moom Cheikh Saadu Abi moom bi muy tënk muru'a nga xam ne moom laa wax ne moo résumé moo tënk makaarimul axlaaq da cee def ay bayit yu am solo yoo xam ne dafa ne buñ ko doon tënk dañuy wax ne fukki yëf la xam naa dañ ci jaar bu gaaw rek innal muru'ata fi ashrin qad ijtamaat fi nazmi durrin mufidin man xajaahu waa ikraami dayfin wa isaalin li di rahimin wa sidqi fi lwacdi wal ictaa liman tamaa wa kazmi gaydin ida ma algaydu haaja bihi wa bazli macruufihi lida wa daaka maa bashaashatu lwajhi lil anaami qaatibatan li wajhi xaaliqihim lidaaka muttabia tahaaratu lfami min lagwin wa min abasin wa taati llahi walwafa bima sharaa yooyu moom la Cheikh Saadu Abihi tënk ci almurua gi nga xam ne mooy li ñuy tudde ñun mbañum rus nga xam ne lii ni sëriñ Bachiru wax ci minan ne sëñ bi dafa wax ne damaa niru sama nijaay jikko ju baax makaarimul axlaaq waaye sëñ Bachiru wax na ne itam mbokkam sëñ Buso bi mu baax ma di soxna jaaratullahi mariama itam Buso kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa taharati wa diin soxna jaara itam ma nga daan yar njabootam ca mbañum rus ak laab ak diine fukki yëf yooyu boroom way wi tënk mooy jikko yi sëñ Modou Khari meloo woon rek xam ne mooy doon ñaareelu xaaju waxtaan wi ndax waxtaan daa mel ne mi ngi liñ ci am mi ngi bëgg a xaaj waaye dafa ne mbañum rus daal buñ ko doon tënk dañuy wax ne fukki yëf la ci dégg na moom ni mu ko tënkee mën naa bu ko beneen borom xam-xam doon indiwaat mën na ko gën a yaatal waaye Cheikh Saadu Abi radiyallahu anhu dafa wax ne bi ci njëkk mooy fonk gan di ko teral di jokku bokk dëggu ci ab dëhël maanaam fonk sa kàddu di joxe mooy tabe ci képp ku laaj góox mer ku ne xam na li ci nekk ci njariñ joxe njekk ak ku mën a doon ci ku soreek ak ku jege waaye ubbi sa kanam muy belli ci mbindeef yëpp ba ku la gis ñeme la te nga def ko ngir jëmmi yàlla fexe ba sa làmmeñ ak sa gémmiñ nga laabal ko ba doo ci wax lu ñaaw doo ci wax waxi caaxaan waaye di topp yàlla nag tey matal li nga xam ne moom la yàlla
moom la yàlla rëdd te gàll la ko ci sharia nga di ko def na mu ware kon loolu mooy makaarimul axlaaq ci tënk. jëmm ju baax jii nga xam ne nag mooy sëriñ Modou Mouhamadou Khary Bousso ku ne xam na ne moom dafa tajsiid mooy dafa jëmmal dafa matérialiser jikko yu baax yooyu yëpp ba doon imaam waaye di qudwa al imaamul qudwa buñ ko waxee nag du caagee nag ñëpp lañ koy jox maanaam melo la woo xam ne du ñëpp ko mën a am waaye moom day buñ ko waxee kenn du ko sikki sàkk kenn du ne imaam la kenn du ne qudwa la royukaay la ndax dafa jëmmal makaarimul axlaaq ci mboolem wàlli ak dundam yu wuute boo dee xool xam-xam ba ndax bala ngaa wax yar ak jikko ju baax faw xam-xam mooy jiitu bari woon xam-xam lool ba jéggi dayoo te loolu ku delluwaat ci am jaar-jaaram ci wàllu xam-xam da nga ko gis ndax koo xam ne yaa ngi gimmee ci loxoy al-allaama borom pàkk bu barkeel bu tedd bii di alxaaji Mbàkke Bousso mu jàngal la boole la ak taawam bu baax ba sëriñ Modou Bousso nga ma nga xam ne wax nañu sëñ Mbàkke rawu ko ci xam-xam mu jàngal ko diggante alquran ak xam-xam ba mu géeju laxas itam nag ci ndigalal sëñ Mbàkke dem jàngi dellusiwaat ba macha allah di géej kooku kenn du werante xam-xamam te xam-xam jumtukaay la buy tax nit ki mën a defaru mën a am yar mën a am makaarimul axlaaq waaye nga seet itam ci ak ragal yàllaam te ku wax ragal yàlla wax sàmm ndax ay doomi ndey lañ yoo xam ne duñ tàggoo ñoom ñaar ragal yàlla ak sàmm ku wax ragal yàlla ak sàmm wax dëggu ci wax dëggu ci jëf mu ràññee ko woon ci lool ku wax dëggu ci wax dëggu ci jëf wax ak taalibe gu dëggu itam pasteefam ju kawee ci sëriñ bi dana feeñ léegi wax ak tabam ak mën a joxeem ak wakiirloom ci yàlla ak bàyyee boppam ak léppam boroomam ak bëggam sëriñ bi moom sëñ Modou ak jeex gum jeex ci moom ak bëggam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp ak yeneen yoo xam ne boo delloo ci ñi ko xam ak ñi mu yar ak ñi mu fi bàyyi di njabootam rek doy nañ ci misaal ndax bu ñu nee diw am na xam-xam wala diw ku baax la da nga naan ndax borom xam-xam yi wax nañ ko wala lu mu bind bàyyi fi wala kum jàngal wala ku ko jàngal ñim jaar ci ay loxoom ci wàllu njàng ñim jaar ci ay loxoom ci wàllu yar rawatina yarkat bu mag bi nga xam ne nag moom moo sottiku ci moom ba def ko li mu doon muy Cheikhuna al Xadim nga xam ne keroog bi bàyyam bu baax ba sëñ Mbàkke noppee ci moom ak sëñ Masamba Faati te damay wax ne sëñ Mbàkke dafa wuuti ci moom sëñ Masamba Faati la ma waroon def lépp ci moom mu defal ko ndax sëñ Masamba Faati ku ne xam ne dafa taqoo woon ak sëriñ bi tàggoo woon ak moom benn yoon waaye bi sëriñ Mbàkke noppee ci moom mook mbokkam mu baax ma sëñ Baaxir Cheikh Mouhamadul Baqir raxas leen ba ñu set wecc te mooy taxliye leen ci xam-xam dafa wëlbatiku nag yabal leen njaareem ca yarkat bu mag ba nga xam ne nag mooy defarkatu jamonoom xamal ko ne kon ay ndabangoog yoo xam ne la ma mënoon ci ñoom def naa ko mooy raxas ba mu set ñam wu teey wu neex wu sell wi nga xam ne nag moo ci war a dem yaa ko am kon de moom laa bëgg nag Mbàkke nga defal ma ko ci te ñam woowu moo ne ci sëñ Mbàkke kat waaye xeeb na ci boppam xam na ne sëñ baa ngi fi te doy na ko ci sëkk te doy na sëkkit moo tax sëriñ bi sotti ko ci ñoom ba ñu naan ci géeji leeri sëriñ bi ba mandi ba doon li ñu doon ginnaaw bañ jàngee ba ne ar ñu yar leen kon ba ñu ne nër ci waxin loola jural sëriñ bi xol bu sedd ba tax mu woo ko moom sëñ Modou Khary ne ko dama bëgg a sant sama boroom ci lii mu ma defal bëgg nga doon ci seede cant gi dama koy firndeele teraanga joo xam ne dama la koy terale di togg attaaya di ko xellil te ne ko attaaya ji nag dara warula ci lu dul naan rek ndax yàlla dama may ma mën a defar baay wëlbati ko defar doom loolu lu rëy rëy loo xam ne sëriñ bi da caa am xol bu sedd ba da ca sant boromam kon loola rëy na
defar waajur wala ba di ko defar doom muy loo xam ne kon ak jagle la goo xam ne sëñ Modou Khari am na ko ci sëriñ bi la ko may it mooy ak taqoog sëriñ bi ndax yar sëñ Bara wax ne defar taqoo la laaj te taqoo woon naa ak moom lool diirub li mu am ci li mu nekk ak moom njaareem muy ñeenti at muy juróomi at muy nu mën a toll rek la sëñ bi bëgg a def ci moom def na ko ci moom moo tax sëñ Modou doon ki mu doon mel ni mu mel doon kon royukaay bu mag a mag ci makaarimul axlaaq bii ñuy waxtaane mu bokkoon nag ci ay jikkoom yoo xam ne yu mat a roy la tudd naa ci léegi ab lim waaye benn bu ci nekk mënees na ci joxe misaal bu ñu jëlee ragal yàlla gi ak sàmm gi loolu moom ku ko xam wala nga gëstu ay jaar-jaaram da nga xam ne yàlla defaloon na ko ci tawfiix ju rëy ku bàyyi woon xel boromam la ca lam daan wax ak lam daan jëf ak nam daan jëflante te ragal yàlla ak jikko ju baax dañuy ay seex yoo xam ne mënuñoo tàggoo ibnul qayyim al jawzi rahimahullah day wax ne taqwallahi tuslixu ma bayna al abdi wal xaaliq ragal yàlla mooy liy defar mooy jagal diggante jaam bi ak boromam mu ne waaye xusnul xuluq yuslixu ma bayna al abdi wal xalq nee na jikko ju rafet nag mooy defar diggante jaam bi ak mbindéef yi sëñ Modou nag fexe woon na ba ci ragal yàlla diggam ak boromam jag waaye ci jikko ju rafet itam diggam ak mbindéef yi jag te ragal yàlla googu moo taxoon bu masaan di jàng alquran di ko teewlu lool bu masaan di waxtaane yonent bi di ko teewlu lool ba ay rongañam di tuuru ba du yem rek ci di jooy waaye day jooyloo sax ñi nga xam ne ñoo teew te loolu ku masaan a fekkee muy gàmmo defe naa ne da nga ci am ay firnde ragal yàlla googu moo taxoon ak julleem rek doy ci misaal ndax àqi boroomam ji mu koy jox ci ponk yi defe naa xista bi ñu ciy nettali muy bu ñu xam bu ñu siiw boo xam ne bu yàggul rek kenn ci njabootu ki fekkee loola te nettali ko di kilifa gu baax gu tedd gu am maanaa di Mawlana Cheikh Abdoul Aziz Dabakh at-Tiwaawani kenn ci njabootam rek nettali nañu ko Tiwaawan bu yàggut muy julli gu mu julli woon ci ginnaaw sëñ Modou Khari al imaam ba mu sëlmalee moom sëñ Abdou Aziz ca mbaax ga mu ne xaw ma gan julli da laa ma sa julli di ci am sikki sàkk ba xam yàlla nangu na ko déet waaye gii ma julli moom ci ginnaaw sëñ Modou mii leer na ma ne yàlla nangu na ko te nee dafa seetlu ni sëñ Modou di joxe ak ponki julli yi rukon yi ni mu koy joxe ak sujjóot yi ni mu koy joxe ak lépp maanaam toroxlu gi ndax boo dee taqwa rek at taqwa haahuna la sallallahu alayhi wasallam daan wax di joxeñ xol ba waaye nag des na ko xamee ci ak toroxlu ak ragal gu fés ci ni ngay jëflanteeg sa borom ak ni ngay jëflanteeg jaam yi itam kon loolu misaal la ci jooy yooyu mu daan jooy it ci gàmmoog yu mel noonu di jàng alquran ak yëpp loolu it day wane ak bëggam yàlla ak bëggam rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak bëggam sëriñ bi waaye ak bëggam alquran itam bokk na ci li wane mandargam ragal yàlla am itam nag mooy lu masaan di dunde it lu lew lay doon daawul dunde mukk lu dul lu lew dëddu àddina kon loolu ak dëddu ci koo xam ne lu ne xëy na sa jamono mën nga koo am ndax bu la neexoon dem fu nekkee maanaam seeti ku ne wala nga dégg nga dugg ci lu ne waaye doyloo li mu am doyloo tool yi doyloo daara ji doyloo sëriñ bi doyloo boroomam moo taxoon yàlla may ko mu nekkoon mujaabat du'a koo xam ne lu mas a ñaan yàlla yàlla nangu ko te ku masaana fekke ak baaw naanam yaakaar naa da nga ci amit firnde ju leer buñ masaana maral ba magi musóobe yi jiital ko mu ñu dégg nga ñu dem ci guy gi buñ defee seen baaw naan bu jiitee ba bala faa jógee taw bi wàcc am na rek xam naa kenn ci bàkki ko doon tooñ daal moom daal boobu ba léegi daal daa gisagul gaa yi daal baaw naan ba taw bi ba ne ko kay maanaam ba léegi de boo demee fa ndox daan taa ñu koy waxee boo dee fekk fa waxuma tepp waaye ndox bu baree bari mu taa ma nga fa waaye nag moom de ràññeeku woon na ci loolu nag li koy maye mooy bàyyi xel sa boroom ak ragal yàlla goo xam ne yàlla rek ngay yëg ak jëfandikoo lu lew ak sàmm ndax sàmm mooy lan sàmm du dara lu dul yi nga xam ne dafa lënt yi leerut ba xam yi da leerut ba xam dagan naam daganut
nga di ko moytu ngir ragal a tàbbi ci yu xaraam yi loolu mooy sàmm waxuñu ngay moytu yu xaraam yi sax moom loolu mën nañu ko jëlale waaye lënt yi rek ngay moytu ngir ragal a tàbbi ci lu xaraam. moo taxoon mu nekkoon koo xam ne kon ku yàlla mayoon la ci nangu ñaan moo tax ak bëggam yàlla moo ko mayoon ak bëggam alquran bëggam sunna waaye bëggam sëriñ bi ak jeex ci moom. soo ko masaan a fekk fii maa ngi ko wax sëñ Jili mais léegi rek daanañ ñëw fii ndax dama amoon doomam joo xam ne maanaam sëñam di Buso mu bàyyi sëriñ xëri li maa ngi sëñ Jili mais te doon sama wëllëre bëggoon kër ga lool daan naa ko seet si fii lu bari waaye bu masaan a ñëw ginnaaw tàkkusaan maa ngi fekk sëñ Modou mu toog jublu penku ci daram boobu yi toogaay wa rek boo ko ne jàkk xam ne ku yëg borom a ngi nii ku bàyyi xel borom a ngi nii ci yar ba ca dal ga ca sakina ga ca waqaar ga waaye ca xëy bëgg yow loolu nag sultaanu taqwa moo koy def waaye itam loolu lépp teewul mu nekkoon ku tabe lool te yéwén lool daawul delloo aji laaj muy lu am solo lu mat a roy la ca dolli ko it mooy yëg gi mu yëgoon boromam taxoon na mu daan bari lu muy dellu ci boromam di tuubal yàlla loolu ku dellu ci ay xasaa itam ay mbindam danga ko ci fekk am na xasida goo xam ne bi mu koy woy dafa wax ne qaala al abdu daifu alfaqiru ila rahmati mawlah aljaliyi alghani jaam boo xam ne dafa néew doole te soxla woo lool yërmaande boromam mooy wax bayit yi mooy wax xasida gi mooy woy wii daal di sant yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam daal ne wa baadu ya rabbi ilayka tubtu nadimtu min jamii ma asaytu gaffaaru faghfir liya kulla danbi qaddamtu aw axartu wastur aybi yow sama borom day maa ngi lay tuubal di dellu ci yow di rëccu lépp loo xam ne jëf naa ko te waruma koo jëf yow mi nga xam ne yaay jéggalaa kon bi day maa ngi ñaan nga jéggal ma bépp bakkaar boo xam ne jiital naa ko wala ma yeexe ko maanaam boo xam ne bu jiitu la wala bu mujj te maa ngi ñaan itam nga nëbbal ma samay ayib daal di ñaan la ko soob ñaanal ko boppam ñaanal ko njabootam ñaanal ko jullit ñëpp waaye ci taalibe gi ak bëgg sëñ Tuubaa da ngay gis day tawassul ci sëriñam bu baax ba Cheikhna al Xadim naan waqud lana sabra wa xatman xasana bi jaahi xaadimi rasuli cheikhina maa ngi ñaan nga may ñu ak mujj gu rafet ci darajay xaadimu rasul mi nga xam ne mooy suñu sëriñ alayhi ridwanun min al azimi xayru salaatihi maa taslimi ala xitaami rusli taaha al aali wal ali wa sahbi dawil kamali daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal sëñ bi ngërëmal boroomam kon daal bokk yi ngir tëj ndax ñaari minute rek moo ñu dese wala benn dañuy tënk rek wax ne waxtaane ku mel ne al allaama al imaamul qudwa sëñ Modou Khary mooy waxtaane makaarimul axlaaq mooy waxtaane defarub sëñ Tuubaa waaye mooy waxtaane itam raxasub alhaaji Mbàkke Buso boroom penc mu barkeel mi fees dell ak leer ak xam-xam ak barke nga xam ne sëñ Modou kon buñ ko doon tënk dañuy wax ne sëñ Sam Bousso Abdourahmane docteur bi mu koy tënk ci bi muy xamle sëñ Modou dafa ne sëñ Modou dafa représenté rek génération bi nga wala maanaam namuzaj la misaal la ci misaal yu néew yi nga xam ne royukaay yu néew yi nga xam ne dafa matérialiser daaray borom xam-xam bu mag bii di alxaaji Mbàkke Buso ci lan ci xam-xam bu yaatu lool te am originalité waaye dafa jëmmal itam moom sëñ Modou Khary yarub Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ànd ak lépp loo xam ne yar boobu ëmb na ko ci makaarimul axlaaq ak ci melo yu rafet ak ciy tëju kawe mboolem li ñu fi wax nii ab tënk rek la waaye ku ko doon taw wi mën nga ci indi lu yaatu moo tax kon ma ne yellu na ñu jàngat nafaraat ku mel ne sëñ Modou Khary indiwaat jikkoom yu baax yooyu mu nekk royukaay li ma waxoon ci tàmbali bi rek moom laay tëjee ñu xam ne royukaay la ci jamono joo xam ne gis royukaay bu mat sëkk bu mel ni mu war a mel jafe na waaye am na li am solo mooy ñu wane ko ba ñëpp gis ko rek bu ko defee ñu xam ne kon loolu rek mooy jubluwaay bi yàlla nañu ko yàlla fayal te yàlla yokk ay leeram yokk ay ngërëmam te yàggal fi njabootam ko gis itam ni mu yare njabootam ak ni mu leen def nga xam ne doo leen dégg ci dara lu dul lislaam rek akuk taalibe seeni wax bariwut te seeni jëf rëy na loolu rek day wone kon ne
ndab la ca nekk rek lay seeb maanaam butéel itam la ko saañ rek wala boog la ca nekk la saañ bay xeej kon yàlla na leen fi yàlla yàggal te wéral leen te njaboot gi yàlla te ci loxo di jégal lu baax a baax xam naa dañu doon tënk rek wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu